ngi si piscine paate bi gars tóoro nga dégg yow man àdduna woon naa affaire laa doon réglé nii gars waaw yaa ngi réglé nii waaw saa yi baal mi ngi dox rek waaw instant kay yow rek laa doon xaar nii man dinaa la jox après naa jaaraat waaw am naa la ma gëstu mi ngi léegi dama ko faa fàtte xam nga moom soo woowee téléphone bi mais bëgg dinaa ndukur line yoo xam ne sa daal yooyu de mooy xuuxal jéegi mooy wëndeelu war mel ni garab yow sa daal yow bu ko sol yooyu siin nañ ma gars yi da nga daal loolu waxtaan ni affaire lu ma tëb ngeen waxtaan ni ñu ne ñu ngi ci kii piscine affaire yi yooyu mooy si ko dama lay dox jël toog bi ñëw dama laa mel quoi lala ay jaagal ko boy yow mënoo bàyyi toog mënoo bàyyi toog waxuma yow man moom est-ce que du ma bàyyi sax bàyyi toog bref yow waxuma loolu yow foo tool yii boy man instant sama suuf bi laa jëm nii jàpp roog affaire yi suba gaan bi foo ma lu kon yow séeréer boobu léegi damay tey naaj maat maa du la tayle non non kenn ma tere bàyyi fee boo fi ñëwee patt gaan affaire yi fii amul ay yërëmaate de koko bi laa xamul ndax xam dina yóbbu soo wala kii daa xamut booy ko yóbbu man am naa soo boo xam bataa la def laa wax ban bat ba mu desee xool ba mu desee 3 mois laa koy jëndal fondé sa su paana fondé lay naan asalaamaaleykum comme taxaw na rek yii yow xamoo si dara sax yow moom dégg naa sa woo moom du sang suñu ndox mi kenn du ko jeexal bu fi indi pataade yii pourtant kooku moom fu nekk ndox dafay jaar moo tax kooku moom daa de kooku moom loolu moom dafa dee moom kooku ba baax na laay léeg-léeg yéen a ngi wax rek fii moom da leen wax rek piscine bu mu xam gars yi ñoo soxla espace de yow isaan dinaa ko musta laal sama moo raw bay du sangu booy taxaw waaw taxaw mën naa wan soo dugal piscine bi du sangu maa ko wax nan waaw da ngay tax da ngay dem bàyyi leen fii yi ngeen def nag nekk leen ay ba ma loolu affaire yi mën na affaire bi isa jéem naa li coob expliqué mu xool AP bi réglé naa ko waaw coob bi réglé naa ko genre bi oto bi yooyu yëpp c'est déjà réglé yow ñaari sol moo koy indi yow xaalis moo dajee ñaari sol rek baax na ñaari sol dégg nga ju koy jàpp ñaari sol ngay indi man 15 booy 15 gaan bëri na rek gaan ndukur line dafa booy ndukur bàyyi sa ndukur laay yooyu ndukur line mënu ma kaa bàyyi ndukur line yooyu moo ko indee dugg si oto bi kon gars yi man xam naa dama bàyyi leen de dama dem tëdd gàll soo bi xam nga confirmer affaire yi surtout loolu non bàyyi ko de surtout loolu affaire yi gaan balaa moo kii nii affaire dama ngaa toog ba si kanam affaire daa jàmp de waaw boo léegi soo duggee si kër dina xool sa daal loolu jël xam nga loolu jóge de tuuti yow kii am na mu jóge am na lu fi xeeñ sànq de dama ngaa doon sonn léegi ma effacé doo bàyyi tool kii def fi dara fee doo ko dem di tooñ de xool ko xool ko mel yow laa fee doo ko dem di tooñ du ma tooñ su ma andee sama sookee du ma tooñ yarul saa ci antoon yow waxuma lool sax yow doo dem di jënd sa kopp yaa ngi sànq ba léegi yaa ngi wax di jëntoo boy dama zéro lool léegi danga may daal bon yow boy doo bàyyi fi ngay xalaatee yow tamit sànq ba léegi yaa ngi toog fi nga xam sama dikk dama zéro lool rek yow nag da nga xaw a dëgër bopp nag yow garaaw bàyyi ko sa kanam bu roxo bi tàmp ko àgg yow boy lii la lay bàyyi boy bàyyi ma xam ba tey demal may def yëg naa ko sama xol saa yu fi jaare yokku dundu sama ruut ti waan naa ne dinaa fexe kii de oustaz xaali la sama doom siyaar naa la mbaa yaa ngi si jàmm maa am jàmm baax ana sa baay muy kër ga mbaa mi ngi si jàmm ñu si jàmm baax alhamdulilah alhamdulilah foo jigéen ni daal fu ma jigéen ñi daal fu may dem maa ngi dem maa ngi ñëwaat mbaa yaa ni julli yaa ni jaamu yàlla bu baax a baax yëpp maa ngi koy def loolu maa ngi koy def doom dee leen jaamu yàlla ñooñu maa ngi yëpp ñu koy def père jamono gi àdduna bi dafa jeex ba pare de jaamu yàlla rek a fi sës xam nañ loolu jaamu yàlla rek moo fi sës xam nañ loolu mais lii la def ni sa nopp bi mooy lan lii jamono rek ano xamoo ano ay doom man lii ano ak anaas mbaa yëg ni nouvelle bu neex bu xew bi rek ban nouvelle la ci la boy allo naa la ngan la yow la non loolu mënul nekk booy booy loolu mënul nekk waaye non
tay corona fu mu toll corona mu ngi am ba tey dama nga dégg ay dese sax ay cas communautaire mu ne est-ce que doo ko laaj ñaa nga déglu ko mais yaa ngi gis boobee man nga gis kay lu ko def jaamu de day xar wala daa mel day xaar wala moom du ko métti ñu dem xoola mooy kan dem xoola du ko métti fis bi xam jugal boy lu xew bàyyi ma garab bàyyi ma garab sa morom nekk fi de boy sa morom nekk fi de waxal lu xew boy jugal ni mënu ma ko sékki la ma xew boy jugal nga wax kii lan boy jugal waaye la ma xew boy sa morom boy do dégg yow jugal ma la ma xew boy dañoo organiser piscine party waaw dem bay dem gaañ ñu ne weeru koor gi feeñ na boy damay boy furoon papa moo gaañ wala yaayam ndeke nii la demee boy mooy imbécile waay jabaate waay boy